xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD yoonu réewu Sénégal daal dinay jël ndogal daal di koy jëmale ci ñaari dossier judiciaire bu ci jiitu moom mooy coowal Lat Diop bi. ci li ni mel ci mois de mai bu ñu génn avocat wu Lat Diop bi dañoo amaloon akub demande de liberté provisoire ci biir chambre d'accusation financier ba ñooñee daal di joxe ndogal ngir kii di Lat Diop ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. waaye ndogal loolee waa parquet financier dañ ko topplu woon ci biir cour suprême ngir ñu daal di ko fay kase maanaam ñu daal di koy neenal. ci li ni mel nag démb waa cour suprême daal dinañuy doxe ndogal jëmale ko ci demande de liberté provisoire boobee nga xam ne waa chambre d'accusation financier dañ ko joxoon kookee di Lat Diop ak ay avocat. ci li ni mel nag waa cour suprême daal dinañuy xamal que ne waa chambre d'accusation financier ndogal loolee ñu joxe woon daal dinañ koy neenal daal di xamale que ne kookee di Lat Diop day daal di des ci kaso bi ndax demande de liberté provisoire boobee nangu luñ ko. ginnaaw li ni mel ci procès bi doon jaar démb ci diggante Diop Iseg ak Dieyla Baldé procès boobee daal dinañ koy dàqandil ba beneen bés. lu sabab nag juge bu doon àtte procès bi daal di amal li ni mel moom mooy que ne kii di Dieyla Baldé ak kii di Diop Iseg du kenn ci ñoom ku teewe woon démb ci procès boobee. donc li ni mel nag moom moo sabab woon juge bi daal di jël ndogal daal di dàq procès boobee. ci fàttali rek coowal Diop Iseg bi ak kookee di Dieyla Baldé moo ngi amoon ci réewu Sénégal en 2020 ginnaaw ba kookee di Dieyla Baldé yóbbu ko woon ci kanamu yoon ndax kookee di Diop Iseg da doon àgg ci kawam te boobu moom akub mineur la woon. li ni mel nag moom moo sababoon ci cooloolee ñu doon toppee kii di Diop Iseg détournement de mineur waaye tamit ñu ko doon toppee pédophilie. te li ni mel tamit sababoon na kookee di Diop Iseg ñu jàppoon ko tëjoon ko fi lu tolloog benn weer ci kaso bi ci ginnaaw si lañ ko daal di bàyyi. waaye nag lu nemmeeku ci yeneen procès yu daal di jaar seen diggante moom mooy que ne ñaar ñooñee ñëpp du ñuy nangu daal di ñëw daal di teew ci procès yi nga xam ne moom moo leen daal di opposé ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.